wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. lii ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci seen reportage yu amal ginnaaw bu ñu dalalee soxna Alimatou Doucouré léegi ñu ngi dalal soxna Ndeye Amar di jëwrin daayira Maam Jaara ci diwaanu États-Unis d'Amérique mais bokkaat nag ci jàmbaari Cheikhul Khadim yi nekk ci Touba ci kanam Nourou Darayni soxna Dikel Thiaw Badiane di seen coordonnatrice continentale yàlla dogal ñëwul tey nga teewal continent bu États-Unis bi yëpp tey suñ la bëggoon laaj waa Amérique surtout soxna yi ban yëg-yëg la ñu am ci Touba ci kanam lan nga ñuy wax soxna Ndeye Amar. di nuyu lu kullu Mbàkke ak Mbusoobe ak Baye Fall yi ak Serigne Touba seexal ñëpp ñu ngi leen di siyaar ci bis bu tedd bi ñu jëm suba di ñaanal yàlla murit yëpp yàlla defal leen jàmm yokk seenu wér defal leen tawféex bañ a mën a liggéeyal Seexul Xadiim ba loolu jàllee may nuyu lu waa États-Unis di nuyu lu samay jëwrin di samay sëriñ di ci jiital sëriñ Soy bu Sekk te di ko siyaar di ci teg sëñ ma Seyer Ndiir ak mboolem ñi ma bokkal liggéey Touba ca kanam nuyu góor ñi ma teg ko seen loxo ngeen jàllaleel ma ko di nuyu lu sëriñ Muudu Mbàkke suñu jëwriñ ci liggéey bi ñu ngi ko siyaar bu baax Mbàkke waaye ba loolu jàll ñu nuyu lu soxna Dikel Badiane jël nuyu jigéen ñi teg ko ci loxoom ñu siyaareel ñu soxna Jaaratullaahi yi nga xam ne yëpp ñu ngi liggéeyal Touba ca kanam ñu ngi leen fekk fa ngeen toog di leen siyaar te di leen ñaanal ci barab bu tedd bii bu déwee ne ñun ñëpp yal nañ fi daje màggal sëriñ Touba gi yàlla mën na ko yàlla ñu ko defal ci barkeb Seexul Xadiim sëñ bi nag li ma yëg ci Touba ca kanam ci diaspora bi rawatina waa États-Unis takku rek laa gis ci ñoom ak bëggub liggéey Touba ca kanam ak di murid saadix nag rawatina ñun jigéen ñi yëguñu dara lu dul Seexul Xadiim barke Sëriñ Saaliwu Sëriñ Bamba rek lañu yëg bu ñu sañoon Touba day mel ne Makka ak Madina ba tax na loo ci laaj luñ man ak luñ mënul lépp dañ ko ciy def ndax Sëriñ Bamba fi nekk du ma tàggoog di ko wax bu ñu nee Sëriñ Touba rek xel yëpp danañ xalaat diaspora yàlla moo lu ko wërsëgale loolu ndax sori nañu waaye xol yëpp tey Touba la ñu fanaan Sëriñ Touba fépp la nekk waaye xol murid yëpp tey Touba la ñu fanaan luy liggéey Sëriñ Touba rek taalibe Sëriñ Touba yaa ngi fi rawatina waa Cincinnati Ohio ga ma jóge sëñ Bamba rek leen ñor maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar ci bis bi ñaan yàlla yokku leen dafa leen tawféex ñu yàgg a liggéeyal Sëriñ Touba ndax Sëriñ Touba fi des sëñ bi Sëriñ Touba fi des nañu jël li ñu am li ñu moom takk suñu doom sax boole ci liggéeyal Sëriñ Touba ndax Sëriñ Touba fi des yàlla ñu yàlla may kàttan liggéeyal ko waaye diaspora moom ku tudd Seexul Xadiim rek sa xel dana nekk ci diaspora bi ndax bëgg gun bëgg Sëriñ Touba waaw liggéey bi am nañ ci pasteef bëgg nañu ko ñu ngi ciy def seen doole ñu ngi ciy def seen xol rawatina soxna Dikel Badiane Baye Fallu Touba ca kanam wax dëgg yàlla yal na ko yàlla yokk ba mu yëg ko ak mboolem ñu bokkal liggéey bi wax dëgg yàlla man awma ci lu may wax sama xol dafa sedd ba nga xam ne wax ci sax tey munut continuer ndax dañoo bëgg Sëriñ Touba waaye ñu ngi lay siyaar bu baax ndax bëgg Sëriñ Touba ak wax jooy wax ci Sëriñ Touba bi nga xam ne xol nit ñi dañ ci tooy yal na la yàlla defal jàmm Sëriñ Touba mi nga xam ne mooy kàttanal ab taalibeem yal na la yokk ba nga yëkk toujours la ñuy teewlu sa waxtaan da nga ñu yokk doole da nga ñu yokk ngëm-ngëm da nga ñu yokk bëgg Sëriñ Touba yal na la yàlla taxawu. jërëjëf mbokk yi kon lii la ñu indi woon rek muy suñu première partie àndoon ci ak soxna Alimatou Doucouré coordonnatrice continentale bu Europe ak soxna Ndeye Amar teewal fi waa États-Unis xam naa ci kanam daañu amaat ci góor ñi ku mel ni sëñ Abdourahmane Diop wala ku mel ni sëñ Cheikh Ndiaye jëwriñ wala Mour at Seck ci kaddu góor ñi fii la ñuy tënk suñu kaddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat